asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu seen Furqaan info tey jii di lundi 1er décembre ati 2025 18 heures jot na ci waxtu ba tegal 51 ci ay simili ñu fas yéene di këñ rek ci xibaaru bitim réew yi. dañuy dem fële ci réewum Niger ki nga xam ne nag mooy Abdourahmane Tiani moom kat mooy xam ne rek ne uranium bi nga xam ne moo nekk foofee ci réewu Niger te société bi di Somer di ko produit boot nag ci benn société bu nekk fële ci France mooy Orano di xam ne rek ci ay kàddoom nee na uranium boobu des na koo jaay ci marché public bi te mooy rek marché international bi ci koo xam ne rek yiitu na lu jëm ci wàllu uranium. ba tey rek ay jàppante yu ànd ak violence la ñu nemmeeku fële ca siilatu alxarifiya wala alxarifiya ca penku Jenin fële ci Jordanie wala boog ca sowu Jenin fële ci Jordanie ginnaaw bi nga xam force yu Israël dañoo songu benn dëkk di sox ay grenade lacrymogène waaye tamit di sox rek li nga xam ne ni moo tudd mooy alqanabil as-sawtiya te ba rek xeetu grenade la di ko sox ci kaw ñi nga xam ne ñooy jeunes yooyu ñi nga xam ne nag force yu Israël tamit bëtt nañ lu bare ci ay kër fële ca dëkk bu naan Xubaatiya ca sidd bu Jenin bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ba tey bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera di xam ne rek agression yi nga xam ne ni xew na foofu ci bande Gaza depuis 7 octobre di xam ne rek lu toll ci 70,000 ci ay shuhada nemmeeku nañ ko 70,000 lu toll ci ay shuhada nemmeeku nañ ko waaye tamit lu toll ci 170,000 ba tey rek ci ay blessures lépp lu ci nekk nemmeeku nañ ko ci bande de Gaza mbir ma nag gën a yokk lim bi kon ngay wax rek ne 170,000 ci ay shuhada waaye tamit 983 wala bokk 9,083 ci ay blessures nemmeeku nañ ko ni ki 7 octobre ba léegi at 2023 foofee ci al Gaza ba tey rek duñ génn bande de Gaza ñu ngi xamal laal ne ñi nga xam ne ñoo yor feebaru bët te toll ci 4 junniy personnes yoo xam ne dañoo yor feebaru bët leen daal seen dund mu ngi ci menace bu tar li ko waral rek mooy appareil yi nga xam ne ni moom la ñu war a utiliser ngir faj seen i bër appareil yu kat yu ci bëri dafa réer mër ci jamono yi nga xam ne bombardement yi ñu ngi am waaye tamit médicament yi nga xam ne ni moom la ñuy yittewoo ngir faj seen i bët lu ci bari ci bombardement yi daal dafa mujj a naxasaay rek kon muy ñaari mbir yoo xam ne daal mu ngi menacer seen dund wala bokk seen i bët yi nga xam ne ni yittewoo nañ ak saafaraam bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ba tey rek du ñu génn foofee ca bande de Gaza victime yi nga xam ne am na ci guerre génocide bi ca bande de Gaza depuis 7 octobre at 2023 70,000 ci ay shuhada waaye tamit lu toll ci 354 ci ay shuhada yoo xam ne ay doomi Palestine lañ nemmeeku nañ ko depuis 10 octobre at 2025 nga maanaam depuis bi ñu amalee cessez-le-feu bi waaye tamit lu toll ci 170,000 ci ay blessures nemmeeku nañ ko lu toll ci 6,006 ci ay shuhada yoo xam ne ni génnee nañ leen ci biir bombardement yi maanaam laa ci biir appartement yi nga xam ne dañoo daanu ci biir immeuble yi nga xam ne dañoo daanu kon daal génnee nañ fi lu toll ci 6,600 personnes seen Furqaan info bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ñii di al wilayatul mutahida ñun daal ñu ngi revendiquer di sàkku ci ñi nga xam ne ni ñooy gouvernement bu Liban bi ñu delloo leen bomb bi nga xam ne moo tudd CBU 39 ñu delloo leen ko mooy bomb bi nga xam ne daal Israël doon na ko lancé foofee ca Beyrouth bi nga xam ne mu ngi am opération ngir jàpp colonel bi ko boog ngir jàpp dirigeant militaire bi nekkoon ci Hezbollah te mooy Haytham Ali Tabai bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci TRT arabi ministre bi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci wàllu njàngale ma fële ca Singapour yi di indi ay xeetu tere yoo xam ne aay nañ ko ca école yu mag yi te mooy lycée ba mooy di jëfandikoo rek li nga xam ne mooy téléphone digital yi waaye tamit ak montre digital yi foofee ca lycée ba dañ koy aaye gi rek mu ngi war a tàmbali janvier 2026 bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram ca bande de Gaza jël na ay dogal daal ne nañ denc fukki nit ak juróom maanaam daal fukki moor ak juróom yoo xam daal kenn mënu leen a identifier ngir seeni jëmm fa mu toll mujj nañ leen a denc nag ci loo xam ne daal
ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram gi joxe na ko ci ndigal ginnaaw bi nga xamee ne ñu identifier seen i jëmm mu nekk na lu jafe. ba tey rek buñ sukkandikoo ci Al Jazeera de Ifriqiya ay accord yoo xam ne dox na diggante Rwanda ak Turkiya ngir créer usine boo xam ne day liggéey lu jëm ci wàllu drone, waaye nag usine boobu ñu ngi koy créer amal ko fële ca Kigali bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek comité bi nga xam ne ñoo yor wàllu économie Afrique de l'Ouest ñu ngi teg pression bu tar, pression diplomatie ci ñi nga xam ne ñooy waa Guinée Bissau ginnaaw bi nga xam ne amal nañ coup d'état ni ki 26 novembre bii ñu weesu te ko jiite nag moom délégation boobu di njiital Sierra Leone Julius Maada Bio ak njiital commissaire bu ECOWAS. li ñu xamle ci ay kaddu nag ñu ngi amal ay waxtaan d'urgence, waaye daal li ñu xam ne bokk na ci rek mooy autorité ya nañu fësal li nga xam ne mooy résultat yi doon am ci élection présidentielle bi nga xam ne weesu na niki 23 novembre ati 25. waaye tamit ñoom ñu ngi sàkku rek ci autorité yu Guinée Bissau ñu delloowaat li nga xam ne mooy conseil constitution ba. ba tey bu ñu sukkandikoo ci canal 12 bu Israël, ki nga xam ne mooy Benyamin Netanyahu moom nga xam ne dañ ko waroon a atte niki tey ji atteem kat dañ ko mujj a neenal niki bàyyi ko wala boog dañ ko mujj a neenal daal ba ëllëg suba. li ñu wax rek mooy sababu sécurité moo tax ñu mujj ko neenal ab atteem niki suba daal des na woyal ab atteem. kon moom mi nga xam ne mooy Benyamin Netanyahu premier ministre bu Israël. ba tey rek du ñu génnagum xibaaru bitim réew yi, dañuy dem fële ci réewum Turquie. Rajab Tayyip Erdogan di xam ne nee na ñu ngi liggéey benn drone boo xam daal drone de combat la réewum Turquie di ko amal mu tudd Xasal Ilma. mujj nañ koo réussir rek muy loo xam ne ni mosum koo gis ci histoire aérienne ci monde international bi. mujj nañu réussir drone boobu daal ni ki weekend bi ñu passé. mbokk yi lii mooy li ñu doon tënk ci xibaaru bitim réew, di leen jox dig daje ci yeneen i waxtu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.